asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu Bougane di ko ñaanal wér di ko ñaanal jàmm ñu ngi nuyu personnel bi aussi di nuyu Sénégal yëpp di ñaan yàlla mu dolli dal ak jàmm sa réew mi maa ngi nuyu Cheikh Mbacké Ndiaye Spin ak Soxna Masala di nuyu Soxna Gagne Sir Gueye maa ngi nuyu le commissaire Damba Sall le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxnaam Aminata Gueye di nuyu As Fall Bola Amine si Yëmbal maa ngi nuyu Affe Maka sa Espagne tey dañu ñëw si toujours ginnaaw bu ñu waxee si wàllu grossesse bi ñu fi mujj ñu ngi yemoon si la théorie d'Apgar le théorème d'Apgar mu nekk benn méthode boo xam ne daal nañ permettre ñoo xam ndax xale bi juddu na si norme yi tey nag ñu ñëw si ñu waxaat si durée de la grossesse tuuti bien que ñëwoon nañ si bébé nag boo ko déggee moom lenn la waxante ne dañ koy wax souvent ndax cofeel moo tax ñu naan bébé léegi nag li war a xam mooy ni ñuy nattee wàllu ëmb durée grossesse boobu muy âge gestationnel bi ñu ngi koy àpp si premier jour dernier règle yi maanaam règle yi mujj a gis bis ba mu commencé si la ñuy àpp ni sa la grossesse bi si commencé âge gestationnel loolu nag mi ngi wekku si benn congrès bu amoon Europe benn congrès sur la médecine périnatale amoon si Londres en 1970 si la ñu tënkee loolu kon ñu ngi koy natt si ginnaaw li ñuy wax premier jour des dernières règles durée nag dañ koy natt en semaine de 7 jours dañuy natt dayoo bi grossesse boobu muy ëmb bi war a durer war a am ñu ne nag normalement ëmb bu normal ñeent fukki semaine la war a def ñu toftal sa xëy na benn ba juróom benn fan bu defee kon diggante ñeent fukki maanaam semaine yooyu ba ñeent fukki semaines yu teg benn ba juróom benn fan dañuy wax ni loolu mooy âge grossesse bu normal boo ko doon àpp si bis dafay nekk entre 280 ba 286 jours muy ñaar téeméeri fan ak juróom-ñetti fukk ba si ñaar téeméeri fan ak juróom-ñetti fukk ak juróom-benn mooy durée bi grossesse boo war a am muy âge grossesse gestationnelle âge gestationnel âge boobu nag bu ñu koy tax dafay permettre ñu am ñetti catégorie nouveau-né maanaam ñetti façon nouveau-né ku njëkk dañu ko tuddee nouveau-né à terme nouveau-né normal à terme voilà am nouveau-né prématuré am nouveau-né post-terme post-terme mooy ki dem ba ëpp dayoo bu normal bi ki nga xam ne nag mooy nouveau-né normal à terme bi wax nañ ni âge durée grossesse boobu muy grossesse bi dafa la durer entre 37 semaines ba 42 semaines 37 ba 42 semaines mooy fanweeri semaine ak juróom-ñaar ba si ñeent fukki semaine ak ñaar diggante boobu bu fa nekkee dañuy wax ni kat loolu normal na muy entre 259 jours ba si 293 jours le prématuré mooy ki nga xam dafa judd te matul dañ ni moom bu ñu nee xale judd na te matul rek mooy ëmb bi duréwul dafa duré lu matul 37 semaines maanaam dafa néew 37 semaines bu fanweeri semaine ak juróom-ñaar dañuy wax ni kon matul ki nga xam ne dafa dépassé grossesse bu normal bi dafay dépassé 42 semaines muy ñeent fukki semaines ak ñaar daf koy dépassé ñu ne nag lii moom dafa nekk loo xamante ni xaw na ëpp tuuti ñu koy wax grossesse post terme lii nag dafa baax xam ndax suñu xoolee par exemple dañuy am ñaari catégorie de nouveau-né benn bi dañuy xool nag durée ëmb bi ak poids xale bi bu ñëwee dañu leen di boole nag ñu am lu ñu génne benn bi mooy nouveau-né normal benn bi nouveau-né anormal nouveau-né normal bi nag dafay nekk âge gestationnel boo xamante ni dafay correspondre ak poids bu mu normal maanaam juddoon na poids am mu dépassé xëy na 2500 grammes ba noppi âge bi temps durée grossesse bi normal ñu wax ni kooku grossesse normale grossesse nag nouveau-né anormal dafay nekk koo xamante ni maanaam xëy na âge bi normal la âge gestationnel bi du moo doon ëmb nañ ko mais poids bi du mat ñaari kilo libre day gën a néew
2500 grammes 2 kilos 500 kon dañuy wax ne kooku vraiment normal ci doom normal te norme yooyu organisation mondiale de la santé moo ko fixé kon lii loolu la ñu war a xam si ëmb mën na ñëw normal mën na ñëw anormal xale bi mën na mat mën na bañ a mat loolu dafa ba xaleeral bu ñëwee si question yi ni ñeen tey ku njëkk ki moom nee na bopp buy metti moo ko sonal moom daal bopp a ko sonal daañu la digal ñaar benn bi mooy ngay yëy jinjeer lu bëri jinjeer mu bokk di yëy lu bëri si kàttanu yàlla bu yàgg di nga tàggu bopp ñaareel bi nga war xobu ngi gis di ko suuroo mooy le pyrostigma reticulatum soo koy def si kàttanu yàlla mën a dimbali ba bopp boobu di metti sedd mais saa yu bopp metti nag nga jéem a sabab xool cause yi ndax bopp dina metti fekk ni dafa seere pour nga tàggoo moom da ngay fexe lu dindi seere bi bopp dina metti parce que da nga am yaaf da ngay fexe lu dindi yaaf bi muy sinusite bopp dina metti parce que tension mën na wàcc mën na yéeg bopp dina metti parce que suukar dafay yéeg bopp dina metti parce que da nga am ay saan kon lii metti boobu dafa bari ñu bàyyi xel ñaareelu question bi ñuy terminé kii leen daal ay douleur dorsale moo ko sonal mooy digg ginnaaw guy metti wutal xasum looro rek boo tibbee sa loxo ba mu fees nga togg ba mu ñor si lii sa ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo wàññi ñu tàggu leen fii dañu joxaan beneen jotaay jërëjëf